أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bokki daara jëf yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh na ngi leen di nuyu te di leen ziara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan sa borom boole na ko dellu si nañu benn yoon seen jotaayu xidmatul xadim ci ànd ak yéen di seen mbokkum taalibe seenum donga daaw da jàng ñu ci jàngale Masaalikul Jinaan ñu ci faral di ànd ak yéen alxames ji jot alxames ji nag dañoo xawoon a jàpp tey na bëgg koo fay incha allah ñu ngi ziar mbokki daara jëf jël yëpp ñaanal leen jàmm sàkku ci yéen ñaan saa borom boole na ko ñu ngi nuyu jëruñ mbeng ak ñi koy jàppale ci liggéey bi yëpp su ko defee incha allah nu dem ñëw nag ñu ngi tegoon suñu baaraam ci wadum ala isdiyaadil ilmi wal amal li wajhi rabbi faqat azza wa jal ñu war a tàmbalee tey ci idil muridu la yuridu abada ghayra rida rahmani ghaytu azada melow mu dëgg nu mu war a mel foofu la ñu war a doore tey suñu jotaay incha allah su ko defee kon Muhammadin radiyallahu anhu moo tàmbalee ko ci idil muridu mu ni dëgg taalibe ki nga xam ne laa yuridu du namm abadan mukk ghayra ridar rahmani ndere ngërëmal yàlla may aji yërmande xaysu xasada fu mën a jublu lii mooy melow taalibe dëgg murit ki ñuy tuddee murit mooy takat mooy ki namm jëm ci suñu borom mooy ki nga xam ni la muy bëgg di ko yóotu di ko wuti tam lépp mooy ngërëmal yàlla du am benn jubluwaay ba benn xemmem teef mu dul ngërëmal yàlla bu dee lekk ngërëmal yàlla la ci wut bu dee naan ngërëmal yàlla la ci wut aaju jum jub di ko doxe itam ngërëmal yàlla rek la cay fas kon ay yëngutoom ak dalam lépp lu mu mën a doon ngërëmal yàlla rek la ci war a wut kooku mooy dëgg taalibe fu mën a jublu benn bëgg la am benn yitte la am te mooy la muy yuutu di ko bëgg itam mooy ngërëmal yàlla rek isil muridu laa yuridu abada ghayra ridar rahmani haythu asada kon yow bëgg xam melo murid daal mooy murid mooy ku amul jenn yitte amul benn bëgg lu ngërëmal yàlla kon nag yal na yàlla defal nu ngërëmam lépp lu ñuy wut di ko sàkku itam borom jàppandal nu ñoom ci yéene ut ci ngërëmal saa borom bu ko dee ma tekke ni sëriñ bi tekki nii fa fii kalaami sayqina nekk na ci wax suñu sëriñ ba al muxtaari te mooy siidi al muxtaar al sayidi te mooy sang ba al kunti yi te mooy al kunti yi zil anwaari kay borom leere nee na wa talabu raaxati sàkku ab noflaay fii daaril wuruuri ci këru wóoro gi te mooy àdduna yasiiru day mujj nekk fa diqatan di gàcca yawmal qiyaamati ci bisu pénc ba mu nuy jëlee na ci suñu sëriñ ba al cheikh Sidi al Muxtaar mu ni àdduna day du kërug noflaay képp ku nekk ci àdduna di sàkku ab noflaay di mujj nekk bu faatoo mu dew yowmal xiyaam fekk fa gàcc ndax subhaanahu wa taala dañu indi ci àdduna ngir ñu somm laqad xalaqnal insaana fi kabadin looloo tax suñu boroom dafa bind doomu aadama ci coono kon àdduna ay tool la dikkuñu bi ngir noppalu képp ko xam ni sàkkum noflaay la nekk ci àdduna ji lam koy jural mooy bu demee yomal xiyaam fekk fa gàcc fépp mu ni wala yauruka te it bum la wor maqaalu naasi waxi nit ñi naan hazel fata
si li cam day min ak yisil ak yaasi mi bokk ci ñi gën a ñaw ci way ñaw yi wala ñi gën a muus ci way muus yi wala ñi gën a am xel ci way am xel yi mu ni nit ñi di wax ci yow di la ko tagge naan diw mii day mi ngi bokk ci ñi gën a am xel ci way am xel yi ak yu baax yi nga xam ni nit ñi ñu ngi la koy waxal bu mu la wor wala yaghurrannaka it bu mu la wor maa la nga xam ni as-samadu yàlla muy jublu ci fajaajo sattarahu sutural na ko xonaa fii ci àdduna fii ka ci yow minal xub'i ci ak mbon abadan waaw mu ni lii tamit dum la wor sutural gi la sa borom sutural yu bon yi nekk ci yow say xëyib sutura gi ko yàlla sutural loolu itam bum la wor ba nga jàpp ni danga am jenn sikk wala danga amul jenn bon ju nekk ci yow déedéet waaye yàlla la sutural rek ba nit ñi xamuñu ko ndax ku yàlla wuññi woon sa sutura de ñëpp won la gannaaw kon yàlla la sutural rek nëbbale say xëyib ba nit ñi xamuñu ko sutura gi la yàlla sutural nag yàlla sutural la ko nag kon bon yi ne ci yow loolu nag bu mu la wor mukk ba nga jàpp ni yow da nga amu jenn sikki axa kay sikki yaa ngi ci yow waaye nag yàlla moo di sutural nëbbal la ko rek waaye soo ko suñu borom sàggi woon kon xam nga ni day kon ñoo toppoon ñëpp nañ laa bàyyi mu ne kon wala ya'uraka buy teyit bu mu la wor maqaaluhum seeni wax fiaan fii ka ci yow bila ilmin ci ludul ak xam wa tabjiluhum ak seenu màggal mu ni nit ñi li ñuy wax ci yow ci ak mbaax ak di ko seere ci yow di la ko taggee te umpale doo nga tax ñu di la ko wax loolu nag buur la wor ak màggal gi la nit ñi di màggal te fekk na sax am naa dem mu noonu ci yow wax yi rafet yi nga xam nit ñi ñu ngi ko wax ci yow ak yu baax yi nga xam ne ñu ngi ko wax ci yow ak màggal gi ñu lay màggal itam maanaam loola bu mu la wor kon nag nit ñi wax yi ñuy wax ci yow duñ la umpale rek looloo tax ñu lay màggal ak di wax baax ci yow waaye nag bu saa borom génne woon say ayib kon ñu lay màggale loolu yëpp du ci am kon nag umpale rek moo tax ñuy wax ci baax ci yow loolee nag ñuy wax ci yow itam ci lu baax ak màggal gi ñu lay màggal bul ko jàpp ba jàpp ne yow mii dey ku baax nga wala màggal gi ñu lay màggal loo jagoo la déedéet loolu bu mu la wor mu tekki ne wala ya'uruka te it bu mu la wor madal azmani diirub jamono yi ma ji seenu dikk lakka jëm ci yow minal buldaani bàyyi ko ci réew yi di talabil ilmi ngir sàkkoo xam walit tabaroki ak sàkkoo barkeelu wala ziyaaratin ak tila ziyaarati li xawfil mahlaki ngir ragal alkande li annahum ngir ndaka ñoom day lam yaarifu xamunu maa la nga xam ni batana biiru na maanaam nëbbu na fii ke ci yow minallay bi ci ay xëyib wala ma te déet nag du caaginu la nga xam ni wala na xam feeñ na mu ni bu mu la wor mukk bàyyikoo gi nit ñi di bàyyikoo fu nekk fàq daw dikk ci yow ngir sàkkoo xam ak di sàkkoo barkeelu ak di sàkkoo ziyaara loolu yi nag bu mu la wor bàyyikoo gi nit ñi di bàyyikoo fu nekk jëm si ci yow di sàkkoo xam ak sàkkoo barkeelu ci yow ak di la ziyaara si loolu bu mu la wor ndax li am kay mooy umpale gum ñu umpale dañu umpale li yàlla nëbb ci yow loolu yi lañu umpale rek ba tax ñuy bàyyi ko fu nekk ci àdduna si di dikk ci yow di barkeelu ak di ziyaara ak di sàkkoo xam ak a sàkkoo ñaan waaye nag su yàlla wuññu woon say xëyib
doo jaral kenn muy bàyyi ko fu mu nekk di ñëw ci yow. kon yàlla moo nëbbu ci sa biir mu nëbbu sa biir bu ñu umpale la tax nit ñi di bàyyi ko fu nekk ñëw di yow di sàkkoo xam ak a sàkkoo barkeelu ko sàkkoo ziyaara loolu wër laa war. teewut nag sa borom am na ci ñooñ ñoo xam ni jëmm yoo xam ni maanaam ay bunti sa borom lañ ci kaw suuf. yàlla moo leen sàkk wasal leen ci kaw suuf def yërmandeem ci ñoom ñuy bunti suñu borom te loxol yàlla ci kaw suuf ñooñu moom taxut ñuy wax. waaye nag ki nga xam ne moom dafa jàng am xam-xam am macha allah lépp ngi ci moom waaye nag nit ñi fàq jëm si ci moom xam ne nit ñi dañoo njort rek ni mi ngi ci moom tax ñuy bàyyi ko ci fu nekk di dikk di sàkkoo xam wala sàkkoo barkeelu wala di ko siyaare si njortu ni moom mii ma nga ca moom te fekk na kay xam na ni xel ni mu nekkul ci moom kookoo tax nuy wax xam ni xel kii wax dëgg yàlla nekkul ci moom kooku lay wax ne nag loolu boo mu la wor yàlla daf la suturaal rek kon nag bul jàpp ni mukk ni doon nga dara déedéet fekk man amaana doonoo dara moo tax nag ki njort loolu yi nag maanaam ba mu waru mukk ci dikk gi nga xam ne nit ñi mi ngi ñiy dikk ci moom. waaye nag ñii la nga xam ne sa borom moo leen wàcc seen wàccuwaay wàcce lañ ci kaw suuf ñu doon bunti yàlla nga xam ne suñu borom moo leen waajal ñu doon bunti yàlla loolu moom dañ ca ràññee ko su ko defee kon mënees naa taxaw foofu bu ëllëgee incha allah ñu tàmbalee ci wala ya'urka bi rabbikal karimi karramuhu wa kawnuhu barran xalim foofu lañu war a dooree ci sunu bind ba ne xam naa mënoon naa taqala waaye dañuy bañ muy gudd incha allah. wa in yuridu ila al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.